ñun loolu lañu xam. dëgg la Ahmed félicitation mais lépp Guédiawaye la yàlla na dem jub ñi fi nekk nag perte loolu yàgg nañu def lu ne fii ci Guédiawaye yow sa xol la yàlla fay. di gërëm daal waa Guédiawaye yëpp di sant ñëpp ñu ngi jëm ci bis bi nga xamante ne la 7 nag août la daanaka jege na ba pare. ñu ngi ñaan yàlla suñu borom yàlla mel ci ndam te incha allah bu neexee yàlla nañ ci am ndam bu soobee yàlla. Balla man li ma lay njëkk a laaj mooy maanaam combat bi bu ñu xoolee dafa mel ni temps yi yëpp li ñu doon wax ci rajo yi ak télé yi ak ñuy bind Balla waa kër Aziz Ndiaye waa kër Baye Alé dañ koo bàyyi àndatuñu ak moom dugañ ko ci combat bi Balla dafa wéet mu mel ni dafa am lu doon nëbb depuis lool saa yu ma la laajee doon nangoo sax sori ci combat bi ci lu bari. loolu waxi dof la loolu waxi dof la voilà. waxal leneen waaw non dama wax leneen question dama koy laaj question mais waxi dof damay waxi dof dañ koy wax fii allons-y waay dañuy wax waxi dof mais Baye Ndiaye nan lay bàyyi yow dañuy wax li ñu war a bàyyee Balla yow dañuy wax li ñu war a wax yow da ngay wax pour yow kan père Babacar question mais moom la waaw xam nga loolu famille la bi nga xamante ne wax dëgg yàlla bàyyante mënu fa am soppante ak wóolu Aziz sama papa ba muy dund la Aziz maa ko gën a doon yu jur ma xamal loolu tey Babacar Baye Ndiaye mii may wax yow maa ko gën a ay doom yu jur parce que tey dafa am loo xamante ne daal ñii bu ma defoon tey loo xamante ne jaaruwul bu ma doon soli sagar sax ñoom dañ may téye parce que sama papa moo leen ko dégg suñu papa Baye Alé sumu yaay mère Khoudia Diop jël ko dénk ma leen ñoom mënuñu ma bàyyi ilaa yow di bu ma leen doon tooñ chaque jour duñ ma bàyyi loolu sant yàlla la masata noonu en tout cas combat bi dafa nekk combat bu ñu ñor lu bëri loo xamante ne amuñu temps pour wax jëf rek moo ci am solo te bu bés baba incha allah di gërëm waa golf bi nga xamante ne wax dëgg yàlla ñu ngi sonn booy yi toog sama buntu kër suba ak ngoon guddeeg bëccëg maa ngi leen di sant di leen gërëm parce que sonn nañu rawatina waa Guédiawaye combat bi nag man yëpp ma waa Guédiawaye barke Serigne Saliou Mbacké billahi yaboo waa Guédiawaye soo ko waxee mooy ça veut dire que da ngay confirmer dimanche. non yëpp ma leen parce que dafa am loo xamante ne waaw ay mbër sax bu ñuy taxaw di wax lu leen neex ci làmb waaw man dem naa man dama toog ba toog ma xam ne man maa yëpp sama supporter moo mu dal mais mbër dootuma yëpp Sénégal barke Serigne Saliou maa ngi sant ñëpp di gërëm délégation production bu baax a baax gis nañu waa Waalo Mak Seydou maa ngi leen sant di gërëm waa Thielba waa njabootu waa Kër Sëñ Baara yëpp maa ngi leen sant waa Mbacke Kajoor waa Tivaouane waa Mbacke Kajoor maa ngi leen sant baax di gërëm waa njabootu Sëñ Baara incha allah gii boo xeexee mu duma la boobu la ma daal la sonal. nanoo écarté ñu arrière kenn raxuñu ñunu nee na kii sunu doom la doomu Guédiawaye la arrière leen mu tuus mu jeex mais